asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bari na ci yéen ñu may laaj soo ba léegi baat bi président tuddee parti politique am muy kiiraay ak kiirlaay lan moo leen wutale danaa ci ñëw waaye laata loolu dama dégg njiitu réew mi mu wax ba mel ni lu gaar wàlle ne saa fitna du fi naane ñeex borom bi subhaanahu wa taala nag dafa wax ne fitna day nelaw rëbbees na ku koy yee kan mooy nitu fitna ndax kii nga xam ne ma nga ca Bambey jóge Ndakaaru jaar Bargny Géej jàll Sébikotane def fi nga xam ne mooy Xombal dem Bambey gis ay militant yoo xam ne dañ leen a teg lu dul yoon xëy nekk ci li mu war a nekk li ñu xamee Pastef mooy jóg ci soxlas askan wi tàggat askan wi li nga xam ne moom la ñu war loolu li ñu war loolu bépp pàcc politique muy dafa war di def formation citoyen yi muy loo xam ne ci ordre kenn bafuyewul ordre kenn ay préfet bu tiwaawoon gàntal Pastef bu la weesu président nekk garant wu république bi ne woon day observer comme de faire observer scrupuleusement remettre ko en l'ordre wan ko ne ko yow lii ngay def du yoon parce que mën naa yee fitna waaye moom ki muy giiñ fitna dañuy gis ne Ousmane Sonko la te moo ne day suñu yegsee fii moom Ousmane Sonko nekkul ci fitna tey te loolu mooy li ci am solo muy askan wi danañu gën a ràññee ki nekk ci fitna ak ki yàkkamtee yee fitna ak ki nga xam ne bu sañoon waa Pastef juum ba mu jël dooley nguur xaj na teg ko seen kaw Ousmane Sonko di fàttali nit ñi ne leen ñoo yor càq bi lii rek dafay loo xam ne dañoo demoon ba teg ko suñu kanam ki nga xam ne teg nañ ko kenn gënu laa légitime nga mënoon a def ni Karim Wade wala nga defoon kooku tànn koo xam ne dafa bokk sa parti nga kii ko fitna mooy lii waral xeex suñ borom nee na ci alxuraan fitna moo gën a tar xare te xare dañ cay rey nit fitna mooy njiit luy fen fitna mooy njiit luy wor fitna mooy njiit luy fausser rendez-vous fitna mooy lépp loo xam ne boo ko defaree mën naa tax nga gàllankoor àqi nit ñi fitna mooy gis loo war a fajoo ko fitna mooy di pasaree alalu askan wi bañ a rendre compte bañ ko la contrôler yooyu yëpp fitna la waaye nag moom njiitu réew mii wax tey am na njiitu réew moom ñu fàttali woon mu Yaya Sanango mu wax ne daloon na Yaya Sanango mbokk yi ñu déglu kàddu gi mu waxoon moom lu daloon Yaya Sanango mu ne ba Yaya Sanango defee la mu def askan wi dañ ko faa fekk ko ñuus ko moo ko wax de ay waxam la kon nag dama jàpp ne réew mi ñoo ko bokk feek mbir maa ngi leer laa wax de ci ñëpp te loolu ma ciy soñu l'administration territoriale génn leen ci politique bi génn leen ci diggante politiciens yi Thiès def nañ ko fa maanaam région de Thiès def nañ ko Tivaouane def ko Ngaye def nañ ko Mbour toujours région de Thiès ñañ fay nommé wala di leen fa yóbbu ñu war a wattu seen bopp lañ dafa am histoire gis nga Bawal ak Kajoor mooy dëkk yoo xam ne ñoo gën a dàq résister gis nga ñu bëree ngi sax wax wolof yi di wax jàmm wolof yi xeex rek lañ ci lañ leen formé maa ngi gis professeur Mamadou Diouf ñun bi nit ñi di jàngi leneen xare lañ jàng ak nan la ñuy yore nguur ñun grâce à sëriñ si bi ñu ñëwee ba nga xam ne bi tubaab bi ñëwee indi ay armes non conventionnelles ñoom ñoo dëpp carte gi daal di ñuy gën a miinaleeg alxuraan gën ñoo miinaleeg xasida yi maanaam Cheikh Ahmad Bamba Sidi Hadj Malick Baye Niass Maam Amari Ndaak ñii ñëpp ngay gis nga xam ne ci royaume wolof yi la ñu nekk bokk fa ñoom ñoo tax def ñu pacifique mais kenn gënuñu woon a jeex jàmm kenn gënuñoo yeb maanaam kenn mësuñoo yeb laay wax boo xoolee tubaab bi mu demee ba nërmeel Kajoor ak Bawal lay doog am li mu bëgg histoire la kenn mësuñoo yeb maa ko wax fii am na foo xam ne ay fara fa doon nekk ay général mooy fa ngay dégg ñu lay wax fara Thiès fara Kaba fara pourtant am na foo xam ne Farba moo fa doon nekk am na foo xam ne Jaaraaf moo fa doon nekk lu tax loolu di am dëkk bi dafa am histoire Sénégal nag réewum jàmm lañ parce que yàlla dafa dogal nit ñaa ngi koy wax
l'ethnie majoritaire bi nga xam ne lu ñu wax ñu ne ñoom buñ àndeek olof sax bu àndeek moromam sax suñ leen kii bu moromam di xeex du ko faral loolu yëpp dañu xam li ci xeex dañoo xamoon li ci jeex jàmm loolu nag lañ wàññil sénégalais yëpp ethnie yëpp maase bëgg jàmm mais ay benn ci ñun nag dañuy bañ jàmm am ci ñoo xam ne ñu ngi leen koy def ñu koy def di ko waxee am na ñoo xam ne lenn rek moo leen mën a may liñ bëgg mooy réew mi dugg ci guuta mooy réew mi dugg ci xeex loolu kenn du ko nangu fii élection danañ ci dem te élection yi askan wi danañ ko àtte fitna weesuwut diw ñëwal ci parti politigal wala ma dàq la fii may waxee yéen ba ci ngoon am na koo xam ne mi ngi jomaay président lu ne digg na ma ko lu ne wax na ma ko politique jëmul àllaaxiraat yenn saa yi da ngay xool sa intérêt yow yaa ngi nii yaa ngi jëm mag politique ma soo cee am dara am na koo doon àndal maa la mosoon a wax ne kooku du mas a ñëw Sénégal maa la wax lii ak laa ma ne ko ànd gi may ànd ak Ousmane Sonko su ma wóoroon ne du falu sax nga xam ne lu dafa ma wóor ma am ci yàqin du tee moom lay àndal au moins bu ma demee ci pencum yàlla wax leen ne wax suñu borom ne ko lii lu baax kii doon indi lu baax moom laa àndal ba fii ñuy wax léegi nag ñu ñëw ci baatu kiiraay ak kiirlaay déglu naa ci Cheikh Bara sànq mu wax li ko yóbbaale nag mooy li nga xam ne dégg na ko ci sëñ Sambay daal koy firee comme luy dox diggante beeg yàlla te yegg yonent bi ci yàlla bañ koy dindi kon loolu du lu baax ah kay Cheikh Bara kiiraay ak kiirlaay lenn rek moo leen wuutale mooy fi ñu koy waxee wolof yu set yu leer yi nag mooy kiirlaay maanaam mooy non propre bi mu ngi mel ni rek nga ne set boo doon koy wutal tur danga naan cet gi de së bi day ñëw nekk cet baatu fë comme nga ne pecc mi noonu rek la xaw a mel léegi nag ngir nga xam loolu dafa am xaw ma préfixe xaw ma nu ngeen koy waxee ci français loolu moo ci am léegi da ngay ñëw nga indi baatu kiirlaay soo ko indee kë gi looy koddaay la maanaam kë googu maanaam moo njëkkaan la maanaam dañuy wax taxaan kë gi mooy njëkkaan gi da nga koy dindi toppaan gi aay gi da nga koy dindi lan moo fay des iir wala yiir loolu moo fay des loolu mooy baat bi mu ngi mel ni rek njàng mi n moo ko tàmbali j waaye looy ko daayoo maam looy wa ca njëkk n boobu da nga koy dind waaw nga ne njàngaan comme tey nga ne njàngaan mooy kii ñëw di jàng si maanaam n bi da nga koy dindi aan gi nga dindi ko mu des jàng boo tojee baat boo xaree baat bi la fay des loolu mooy yiir nag mooy lu lay protéger tur wi nag boo ko bëggee tudd dëgg-dëgg jox ko non propre kiirlaay nga koy jox non kiiraay mais am na ñu koy wax mu ngi mel ni rek suñu mbokk lébu yi pourtant ni ñuy waxee du noonu la ñuy bindee lébu aw yat lébu et lay wax saalum ne xeet wi olof bi nga xam ne moo diggu dóoma bi nga xam ne moom la ñuy bind boobu mooy def yat woor kii ne xoor kii ne oor noonu la demee Cheikh Bara maanaam du lu ñu war a bind warañ ko bind ne kiirlaay mooy li gën a jub mais kiiraay du lu bon comme ni nga koy waxee même boo ko utiliser ci yàlla mooy yàlla dafa am ay fegu lu ko fekk bala nga cay yegg moo tax ci noonu ñu ngi koy indi sëñ Sam mi ngi koy indi ci Xuwaysul Xarami yaakaar naa bi mu koy wax ne leen xamu leen ci Seydina Muhammad lu dul nangam ñu ne ko ba ci Seydina Abubakar mu ne ba ci Seydina Abubakar ne dem na ñu koy muril kiiraay wala yi dox ci diggante mag suñ borom ñuy muri di muri ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne buñ ci muri rek day mel ni fourne bu boy kawar gu ci biir fourne bu boy loolu nag kon day mel ni rek boo jëloon yàlla tey doon mbir mu am ay yu ko muur loolu man nga ne da ko xam nga yàlla kenn du tudd baatu yàlla kenn du ci tudd naan lu koy fekk moom ci boppam mais loolu it da lu koy fekk la tey boo ko jëloon tey mel ni xale bu jigéen nga dugal ko sa biir kër def ci buntu kër gi buntu mu amaat ay buntu ay juróom-ñaari buntu yooyu yëpp ay kiiraay yu dox diggam ak moom nga ñëw ba ci rideau bi muy kiiraay nga ñëw ba ci xale bu jigéen bi mu sàngootu loolu di kiiraay nga muri ko ak yooyu mu nekk kii c'est la même chose noonu la demee parce que tamit ak lu ñu jéppi waa ji du tee loolu lañ ciy wax dañ koy wax nag pour ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ñu xam
jëmmam soxaluñu. neex na ma nag le fait que nit ñi di gën a jël seen parti politique yi di ko jox turu wolof comme ni ko Pastef def te loolu Pastef daf ciy def lu am solo. loolu Ousmane Sonko bokk na ci li mu révolutionné léegi nag li xew na bu kenn yàqalaate président teg nga sa parti ba pare demal élection loolu mooy dëgg suñ la gañee nga xam te nga organiser élection yi nag incha allah référendum lay nekk. patriote yi dégg ngeen leen Ousmane Sonko wax bu kenn maye tànk lii laay war a suul xam nga lu tax manifestation ñun ñi ngi manifesté wu ni ñuy manifesté wu moo neex fi ne nii daanaka ñu ngi 1 million carte balaa 3 mois yi mën nañ ko romb di dem kenn ku ci nekk ci ñun am nga sasu fexe ba ñett voté loolu buñ ko defee jël nañ réew mi ñoo yor caq bi ki yorul caq bi moo ñu bëgg a yóbbu ci fitna moom mooy ma fitna moom mooy ma njëmb moomu mu wax rek bu ko xamoon li muy tekki ni mu dugalee boppam sax xamu ko. xam nga tey dafa wax ne jëmb da nga koy xool xàmme ko effectivement noonu la demee jëmb waaye jëmb mi Pastef dindi na ko bu yàgg njëmb mi mooy ñoom Modou Gueye mooy ñi nga xam ne ñi ngi teeloon a bàyyi Pastef nag daal di wolof day wax faraasu niroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi faraasu niroo naag yàq waaye ngóoba ko weddi waaye boo faraasoo ba noppi ba mu taw liy sax dugub ji liy jeeb bi day bari loolu nag faaw nga wollet ci wollet la ñu toll kon waaye dama jàpp ne loolu sax weesu nañ ko ñun ak Jomaay ñun wollet nañ faraasu nañ ba dugub ji ñor ba ñu cere ko ba yekk ba mu nekk ba ñuy waaj a sukk ka nga xam ne moom lañ joxoon ne ko séddaleel ngar dajjoo mbir mi ñu jël benn bool boo xam ne doyuñu ñu ngar dajjoo li ci des génn ñu ci woo ñeneen ne ko kaay leen lekk noonu la demee de waaye nag coono ya ñu daj ñun ñoo ko xam gattax ga des ca àll ba nag nga xam ne ma nga ca àll ba ñu xalaat boo defee loolu ba noppi daan nga def bu dugub kii ba pare mais da ngay sàkket boo noppee daal di yett ji am ñax sàkket yooyu nag gattax suuna wala basi moom lañ ci gën a taamu waaye njëmb nag des ciy def sàkket aw sàkketam du dëgër Pastef war a dellu ca kii ba nag nga daal di teen du ngeen lekk ñu ne la waaw bàyyi ñu xaar la dajaliwaati nañ nag kii ba war koo sàkkete yow li ñor nii rek nga jot a jëriñoo léegi nag ñun ñu dem wuti jiwaat sàkket ja ca kii ba ñun ñoo am xarañu andi ko bàyyee ko nag bi mu ñëwee fekk ne jël nañ sàkket yi yóbbu muy gattax gi ngir sàkkete ko gattax yóbbu assemblée moom mu dajalaatu la nga xam ne mooy njëmbu ci ñun ak njëmbu ca waa APR moom loolu la bëgg a sàkkete këram ñun am na sàq mu ñu dese lenn liñ doon toggee laax bi rek ci la ñu wax léegi nag tooj nañ suñuy sàq danañ demaat waaye bu kenn lakk daay gi loolu mooy bu kenn yee fitna bu kenn lakk daay gi ndax fi ne nii ñax am na dañuy bañ waaji xeeb sàkketam njëmb mi mu yore moom miy wax ma jëmb sàkketum njëmb la yore fi ne nii bëggul lu may mbir mi tàkk ñun ñëpp ñu bokk ci yam bu leen fàtte am na ku waxoon honorable député kële gis nga ñun duñu waxal kenn lu dul dëgg fii kenn du fi waxal kenn sosal ñun sa yenn kàddu lañ leen di indilaat ngeen déglu ko mu leen di naqari di xëtt yenn xol yi te duñ ci mën dara kii nga xam ne moom la ñuy wax soxna Mariam Mbacke député ak Abdoulaye Thomas Faye dafa am lu ñu waxoon nee nañu dañ koo laaj ne ko nooy def ak sa frère mu ne ñooy nekk di waxtaan yenn saa yi sax 3 heures de temps waaye xam ngeen ne am naa prérogative dàq ko te bu ma ko dàqee yéen ñëpp bu ngeen demee àndeek moom ñun ñëpp ñu bokk ñàkk kon mbokk yi fàttaliku leen loolu kon dafa mel ni kon dëkk bi dafa am ko bëgg a yee fitna ginnaaw bu mu ñàkkee mbir mi yéen ñëpp ngeen bokk ñàkk au moins sax bu mënee taxañ ay milliards bu ko defee keneen remplacer ko Macky Sall wala keneen ak keneen bu boobaa mën a ñëw nëbbal ko xaaj na comme ni mu leen nëbbalee loolu nag buñ ci nekkee mooy bu leen ko yàkkamti ku préféré xoolal demal rek nga def recours waaye xoolal ambulant leen ko sama papa wax na ma ko démb nee na ma Mbuur gone yaa ngi koy ambulant lu am jom kon jërëjëf ci kàddu yi la woon yi rek lañ ci bëggoon a andi pour nit ñi andi ci ay leeral. nañ ni ay militant dëgg lañu am. maa ngi def silence rajo mais trop c'est trop aussi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.